asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, ñu ngi leen di jotti nuyoo Sëriñ Amdi Xadi Faal, xalifa généralu Baay Faal, jëwriñ Maam Si Ibrahima Faal. nuyoo bu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm ak xol bu sedd ak xel mu dal teg ko ci loxol rakkam ji nag di suñ Maam Cheikh Fall jëm ci mboolem njaboot gi, ñi indi jëf ak ñi am yéene te mënaguñoo jëf, te saa bu ñu mënee jëf seen yéene dina leen ba max ci ñu jëf te man amela saalihan fali nafsi. suñ Maam Cheikh dina ci ñëw. yàlla dogal nag liggéey bii nu toll li tubaab def ordre de jour tey mooy ndogu yi. ndax Sëñ Amdi Xadi Faal day wax ni ab Baay Faal juróomi farati yi la am te lu ci nekk borom Tuubaa moo ko santaane muy ndigalu jóge ci Xaadimu Rasuul ñëw ci Maam Si Ibrahima Faal Baabul Muridiina muy ndogu yi ak Tabaski yi ak màggal gi ak bisub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de gàmmu gi ak addiya yi ñuy laaj moo xam bâtiment yi ñuy tabax la lu mel ni Kanzul Kitaab ak lu moo doon muy addiya nee na juróomi farata yi mooy farata yi Baay Faal ci ab liggéey bu mu war a liggéey digganteem ak borom Tuubaa ak Xaadimu Rasuul la nga xam te ne di ko gunge di ko sàmm nag muy baatub laa ilaaha illallah di seen Tuubaa wax ni sikrul illahi lil xulóobi xóotoo isen tafa fa anna tamootoo baat booba ci la lislaam sosu di nga saamam si Ibrahima Fall moom mooy lépp. ndax baat bi nga xamante ni mooy baat bu sëñ Tuubaa wax loolu lii baat booba moom la lislaam di ko santaane muy xul yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallaah wa laa nushrika bihi shay'an. ba baat boobu dëgëree ba dëgër itam ba yàlla jëkkee santaane ab liggéey nga xam te liggéeyu jëf la maam Ibrahima xalilullahi moo jëkk jëfal yàlla ci ndigalul yàlla tabaraka wa taala wa is yarfa'u Ibrahima xawaa'ida minal bayti wa Ismaa'iilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. kon saamam si Ibrahima Fall daal di jël nag ñaari ndigal yu kawe yooyee muy ndigalul baatub laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah ak ndigalul nag yëkkati jëfal yàlla. lii nag bokk ci mooy ndogu yi ku baax ki digal ko Maam Si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci njaarim 1916 diggante 16 ak 17 ndax 16 la ñëw njaarim te bi mu ñëwee 1916 njaarim añ yamu daan togg ca Thiès toggaat na ko njaarim ab diir waaye loola tam nag Maam Si Ibrahima Fall ni si am di wax ni am murit bu ko sëriñam di liggéeyloo mu ànd ko sëriñam su amagul ndigal sëriñam na seet lu neex sëriñ ba mu ne ca ba ba kër mu jot ndigal. saa Maam Si Ibrahima Fall nag noonu la def da nga xamante ni borom Tuubaa ñibbi si neen Bawol mu yor ab añam ñu di ko togg Thiès di ko indi njaarim ñu di ko sëf ci régulier mooy ay añ. bi mu ñëwee njaarim 1916 nag ndiir su gàtt la ko fi togg ko baax ki woo ko nag jox ko ndogu yu muy ndigal nag moom da ëpp doole coobare. moom la wujuram yu baax yi ca lañu jaar ba jàll moom Sëñ Amdi Xadi Faal magam yu baax yi ca lañu jaar ba jàll moom Sëñ Amdi Xadi Faal mu toll ci nag mu yan boo xam ne ëgsi na ci moom waaye da koo tiim yàlla na yàgg ak moom. ba loola amee tam sëriñ wujuram mi nañ ko daan togge muy fukki ndab ak ñaar ak suppeerab ginaar la ko Maam Si Ibrahima Fall daa togg yokku sëñ bi nag du ñu lim waaye dañoo positif bi ak foog positif ba bàyyi ko ndax boo diggee suppeerab ginaar da nga xam ne kon la daan ànd nag fukki ndab yaa ñaar doon tufe togg nañ koy cere togg nañ ko ay ceeb togg nañ ko cere yi sëb ndax bàjjen Faati Fall Fatim xëri wajuru suñ si Ngonda Fall moo ma ni jamono suñ Moodu Moustapha Fall daanañ togg ñaari fan yi ceeb di togg ñaari fan yi cere te booba kenn mënu ko am ku dul moom booba fa la jamono tolloon soxna Moora Fall mu sëriñ Momar Taala Fall
wax ma ci néegam ne ma bisu saa baay moo taala nekkee di xalifa général Baye Fall nee na am na ndogu yoo xamante ni nee na saa baay moo taala amul ceeb amul dugub te ndogu yu doonu lu ñu mën a bàyyi ndax ndigu suñ tuwaala kenn du ko bàyyi waaye ne gi nga lu si indi xadi Fall naan lu ci waay jéem man ko te lu ci waay bëgg jéem te yàlla tax dañ ko man saa borom daal di inkewal sëriñ moo taala Fall loo xam te moo gën a seer ceeb moo gën a seer dugub muy aw sëb soxna moo war Fall ni ma saa baay moo nag am sëb ñu bari nee na sëb ñooñee moom lañu doon sibati ba mu set ñu weer ko ba mu wow ñu wol ko ba mu nooy ñu tay ko siim ko cere togg ndawal di teg ko ci kaw nee na at moom loolu la ñu togg ay ndogu léegi nag ba loola demee nag di ñëw ba ci Sëriñ Asan Fall sëñ Fallu Mbàkke jox ko ndigal ne ko ndogu yi saxaaba Cheikh Ibra daan togg dee ko togg ajjuma ba ajjuma li waral suñu ajjuma ji 1954 la ko tàmbalee togg ginnaaw bu sëñ Mor Talla Fall demee sëñ Asan Fall di ko togg nag ñamu Tuubaa yii ko sëñ am di togg sëñ am di xëy daal li mu def mooy yokk na dayam ndab yi yokk na limum ndab yi waaye melaw togg ni moom nii la ko sëñ Asan Fall daan toggee 1954 di ko togg nag fukki ndab ak ñaar lépp di ñamu Tuubaa di ko togg 1954 ba 1974 maa ngi taxaw booba samp naa kër 1974 sëñ Asan Fall ca la yokk nag limum ndab yi daal di toog daal di ko def ñaar fukki ndab ak ñeent dubli fukki ndab yi ak ñaar te lépp di ñamu Tuubaa ñamu Tuubaa nag mooy yàpp nguru rek dara du ko rax mosu koo togg pomme de terre mosu koo togg macaroni mosu ci def lu ñamu Tuubaa wi rek ba loola amee 1974 ndeke nitu yàlla bay tàggatoo lu nekk lay tàggatoo boo gisee suñ wax ni kàllamu law liyaa ila tafhamu la ànd ni anna wahum humoo kon daal nit yàlla yi ñooma ñoom nit noonu suñ am ndeke Sëriñ Asan Fall ndeke daa tàggatoo ci 1974 daal di yokk lim ba ñaar fukki ndab ak ñeent kon am na bu doon oto am na fu mu signalé droite signalé na te déwén sa yàlla doog si Ablaye Fall Ndar mu baax mi di magam di baax ja wàcc ab liggéey Sëriñ Asan Fall nag daal di wéyale ñaar fukki ndab yooyu nag ak ñeent te wajuram mu tedd wa di sëriñam Seydi Ibrahima Fall di fukki ndab ak ñaar magam ñi fi jaar yëpp fukki ndab ak ñaar mu yokk ñaar fukki ndab ak ñeent 1974 ci ndigalu sëñ Fallu Mbàkke la mu ko digale mu jox ko sëñ Abdou Lahat te jamono boobee moo fa nekk yàlla def ci diim sama doon xalifa général Baye Fall daal di wéyale yokk ndogo yi nag ci Sëriñ Asan Fall nag ci la ndogo yi yokkoo di togg ñaar fukki ndab ak ñeent kulli yow min ci njaaram te faraa nekkan loolee nag moo tax bu ñëw ci suñu am di Xadi Fall mii jóge ci Sëriñ Asan Fall ñëw ci baayam ba baax ba suñu Abdou Sakkoor Fall moom te mu wéyale ñaar fukki ndab yooyu ak ñeent lu mu ci mën a yokk bañu demee ba nga xamante ni sa borom dogal na doomi Maam si Ibrahima Fall yi ñuy tudde ay doomam bàyyi koo fi sëñ Moodu Fallul Fall mu baax ma daal di jël ñaar fukki ndab yooyu ñeent yokkaat ko nag lu ci war a yokk mu yokk ko ba mu demee sëñ si jëmb Fall jële ko ci sëñ Moodu Fall lu ci war a yokk mu yokk ko ba mu fa jógee sëñ Moodu Fall si am di Fall mu sëñ Moodu Fall mbenda jël ndab yi lu ci war a yokk mu yokk ko ba moo ko indi ci téeméeri ndab ak benn ndab bii ñu fi fekk sëñ am di Xadi Fall nag liggéey boobee na mu ko daan defee ci njaareem yokk limu bool yi yokk daya bool yi ba mu toogee mu xam ne li kon li magam ni defantu lu way yokkul yaa ko wàññi kon nag moom ana lu mu ko yokkee dana yokk lim bii benn dana yokk daya bool yi benn dana suppi toggin wi ni mu ko suppee moom mooy lim fi fekkan baayam def ko mu ñamu Tuubaa wu kese ne na bool yi boolam yi lay toggulu ku mën a togg ay barkeelu toggul ay barkeelu terewu ko kenn waaye ko togg ni nga jël boolam yi te tere fees la ca des itam mu waxaat ca muy fruit bi nga xamante ne mooy ànd ak boisson bi nee na terewu ko waaye nag bu ñu ko def bu ñu ko joxe seen ñam wi koo xamante ni am nga sa boisson wala say fruit wutal ay kees yu sell nga kas ko teg ko fee ber ko boo indee ndab li moom bu ci dara dem lu dul ndawal kese xanaa lu ci rax mooy ay nen kon nag loolu sëñ bi loolu la ko yokke te nee na lu waay yokkul yaa ko wàññi kon sëñ Maam Cheikh ndigal laa ngoog sëñ bi daal tàllal ñëpp loxo ndax maamam daa tàllal ñëpp loxo maamam itam daa woote woon daawtukum la Cheikh Rafal waxan benn ci la dikk way arab bàyyi mu dama isaama ko wax ba nga xamante ni jox na sëñ Tuubaa loxo ca Mbàkke Kajoor dañu gis ni daawtukum
ñëw leen woo naa leen yaa ayyuhal baraaya lillahi wa rasuli fil baraaya Cheikh Fall loolu jëkk woote yéen bindif yëpp woo naa leen ci yàlla ak ci rasulullah ak sëñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy borom ngëneel li kon nag woote baa ngoog sëñ Amdi Kadi Fall fa maamam woote woon way juram woote fa sëriñ Asan Fall fa la woote a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina moolana muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog suñu jëmm yi di dégg suñu kàddu war nu ñuy seetaan fu ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen nuyu te di leen siyaare te di leen dokkeel ci weeru tedd wi nuyu boobu ak ziar yooyu nag ñu ngi koy doore ci suñu kilifa yi ñu bokkal jotaay bi di suñu wayjur sëriñ maam Cheikh Khady Faye waaye di jotal nuyoo bi ci kilifaam sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal fan bu gudd wànd ko wér di jotal it am nuyoo akub ziar ci kilifaam Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi muy liggéey sëñ Touba mu am ci ndam te yóbbaale murid yëpp di rafetlu tamit kaddu yi nga xam ne sunu wayjur Baye Moustapha Seck daane na ko léegi te mel ne sax mënoon naa yóbbaale mboolem lu ñuy bëgg a wax ndax solo si waaye nag niñ ko waxee rek ndigal moom saa bu jibee jëfe rek mooy li ci war a topp bu ñu gisee fii ñu yëkkati kàddu ku ne xam na ne loolu ndigal rek la làmbool noo ngi ñaan nag lépp loo xam ne suñ borom digg na ko ci ku jëfe ndigal yàlla na ñu fekk ci suñu kàddu yi xam naa dafay mel ne li ñuy jiital ci kàddu yi duñ ko wax ngir naagu ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu dab la waaye mel na ne sëñ bi fan yi bi mu nemmi ko loo xam ne dafa mel ne ab rax la ci liggéey bi te bëgg mu set wecc yëkkati woon na ci ay kàddu waaye bi mu ko yëkkatee mel na ne def na ay jeexit yoo xam ne wan na ne sëriñ bi murid moom képp la ñuy raas moom rek la ñu bëgg ba loolu ku amuk seetlu di nga xam ne liggéey bi njëlbeenu kàddu yooyu di jib ak bi kàddu yi jibee ku ne xam na ne ñoom sëriñ bi képp la ñuy bëgg lañuy seet ci jëf ji sëriñ bi nag loolu mu ngi ciy jotal ay cant ki ngërëm te di ñaan tam waaye nag nu xam ne rek lu baax du doy te ña nga xam ne ñoom ñooy nit yàlla yi waxtu wu nu gën a jege seen borom rek lañ gën a wagaru nañ gën a sàmm ndax bañ a may dara seytaane ki seen wàll liggéey bi itam bañ ko dooree ba ñaari cër yëpp jàll mu des benn yitte jun defoon ci ñaari cër yi jàll rek jokkoor lañ war a def ci topp mooy fukk mujj bii nga xam ne day fekk nit ñi dàcc fekk ñu sonn fekk yu bare bari daal dab leen waaye boobee nag lañ war a gën a góorgóorlu lañ war a gën a def yitte ba mel ne ñi ngi doog a door liggéey bi ci lépp luñ ko doon sàmmee nag ngir mu war a wagaru ngir mu war a aaru ngir mu war a sàmm ba pare méngoog ni ko sëñ bi bëggee loolu nag dara jiitu ci niñ ko waxee woon liggéey bi ni mu rafetee ak ni mu mel nu gungee ko ay yar ak i teggin démb rek wala fan yi suñ waajur sëñ Saliou Fall mi ngi soññee ne liggéey bi liñ ko miinee bu dee jëfi Cheikh Ibrahima Fall la kaddu yi turu yàlla bi di ko gunge te moom mën na ànd ak moom fu ne moo tax sëñ baa ngi koy dellu du soññee bëgg na saa bu ñu jógatee nañ ko méngale ak jëf ji te mooy mu doon tudd turu yàlla rek boo xam ne day set wecc ànd ak liggéey bi te loolu koo gis xam ne ñoo war a ànd ginnaaw jëf ju rëy ji Cheikh Ibra Fall lañ ko askanal waaye turu yàlla bi tam Cheikh Ibra Fall lañ ko askanal kon dafay mel ne ñoom mën nañoo ànd waxtu wu ne su ko defee nag nu fexe ba ni ñu koy yëkkatee fii nu koy gungee noona waaye itam barab yan jëm buñ waree nuyoo sax moom mën naa doon nuyoo bi nga xam ne mën naa am sax mooy gënal ña ñuy nuyu ndax loolu kat ci waxtu wi dafa mel ne weeru koor moom ndaka jëkk yàllaa ko taaral waaye nag moom bokk na ci li koy couleur am na waxtu woo xam ne saa buñ ci duggee buñ ci déggee turu yàlla wi am na beneen dayo bi muy jox bi muy jox koor gi kon nag ñu ngi santaan ñëpp te soññewaat ci liggéey boobu waaye itam di fas yéene liggéey bi ñu koy gunge liggéeyu ndogu yi ñu koy gunge turu yàlla bi li am solo daal mooy sëñ bi ni waxoon rek ndax nee na jëf yu baax yëpp yara teggi la war a àndal te jëf ay wax moog jëf ñoo ànd bu jëf yi melee na war a mel mooy tegtal jëf ya
bu wax yi melee nam war a mel mooy tegtal jëf yi loolu nag sëñ bi muy wax ci téere bi di Masaalikul Jinaan di wax ne xam ak jëf ñoo bokk dayoo xam na ne nag nangu na ne cosaanul jëf mooy ay wax ndax dañuy njëkk a wax doog a jëf waaye wax ji buñ ko waxee ba noppi bu jëf ji dikkee mooy dëggal wax ja kon loolu ñoo war di ànd fu man di doon loolaa taxoon nag sëñ bi ne di wattandikul nag ci jëmmi wax ak jëf nu fexe ba maanaam bu yàlla taxee te nu wodde ko teggin ak yar am na lu mu lay jural waaye nag bu safaanoo it am na lu muy jur loolu yàlla nañu ko suñ borom fegal ci liggéey bu rëy bii nga xam ne maanaam ndigal la woon jóge ci sëñ Touba ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall léegi sunu maam yaag sunu waajur yi doon am ñii fi des ñëpp di ko fi xaar yàlla nañu dajeeg loola. loolu nag ngir mu mën a am day laaj nag ñu dëppale ko nii ko sëñ bi bëggee sëñ bi nee dafa am xam-xam te bu waxee xam rek jëf tàbbi na nee na am na xam-xam yoo xam ne dafa war a jëriñ nit ki li mu ko war a fàggul rek mooy maanaam ak xam yàlla te su loolu amul nag njuumte la daan ne qultu fa laysa yanfa'u abdul hulum yarumuha li hubbi mad'in la yarim am na xam-xam te sëñ bi saabu ne xultu sëñ Tuubaa jubloo wax fa min maani xawlihim nee na am na xeetu xam-xam yoo xam ne maanaam saa bu fekkee ne jàmm bi da koy génne waaye lim ci jublu rek mooy amee ci aw tagg diw de ko rafet xam-xam la diw ku am xam-xam la nee na loola ëpp naa def te ni mu ko waxee ci ak xam noonu la ko waxee ci jëf ni ma waxee léegi kàddu yi moog jëf yi ñooy sookoog loo wala li si yat la bu li tasaabuqi awil manafasati kal manafiqi njëkkante mbir nga xam ne da ngay fexe que ñu ne maa ko njëkk a wax wala maa ko njëkk a jëf boo ci jubloo loola dafay diñ koy niroo leen yëfi naafeq di ko niroo leen ak ëppalante te loola dara jëru ko wala li si yatlubu li tabaaduri ilal fataay wala gadaa i daairi su mbir xewee nga gaaw njëkkante atte ko jël ci ay dogal yoo xam ne dëppale woo ko ndigal loolu sëñ baa ngi koy wattandiko ci liggéey bii wala lazi yatlubu insaanu li ajli an yaxbuduhu al aqraanu jëf joo xam ne jëf la wala wax joo xam ne li nga ci jublu rek mooy yëkkati ko ci sa biir aw maas nga xam ne da ngaa bëgg soo ko defee rek ñu génn la ci série bi nga nekkoon yóbbu la feneen loolu ci jëf ak wax yëpp mën na caa am waaye nañ fexe ba bu mu bàyyi jeexit yi bu mu bàyyi jeexit yooyu wala lazi yufna bihi samaanu bi laawi wala xibi ya ixwaanu nee na jëf joo xam ne itam da nga ciy jeexal sa dund rek te lépp di dellu ci am po wala lu dëppook bakkan wala liggéey bu jafee nii rëyee nii lim àndal ci yitte ak fi mu toll ëpp na muy jeexe lii loolu moom yàlla ñu suñ borom musal te loola sax danañ ci préciser waat mooy yi nga xam ne dañoo jàpp ne mbir mi da nga cee war a wane ci sa bopp génn ci tam ay xeetu lu mel ne ay nataal wala yu ni mel yoo xam ne da nga ciy wane nii nga ci toll loola yàlla nañu suñ borom musal lépp daal na dellu ci ndigal yi dellu ci ni ko sëriñ bi bëggee niki noonu tam wala lazi yufdi wala lazi yam la u xalban xasada aw xiqdan aw kibran yaramul huda bépp jëf boo xamante ni bi nga ko jëfee wala nga wax ko jeexit yi muy bàyyi rek mooy maanaam ak kañaan wala coxorte wala rëy wala yu niroog yooyu ba xañ la yiw wi ci waroon a am loola ëpp naa def loola yàlla ñu ko suñ borom fegal ci liggéey bii wala lazi yufdi ila taasumi wala takaaburi wala taqaasumi jëf joo xam ne wala wax joo xam ne ci liggéey bii la aju def jeexiti maanaam nga màgg-màgglu ci wala nga rëy-rëylu ci wala boog mu yóbbe la sax maanaam nga cay xulonte wala nga cay werante loolu yàlla ñu ci suñ borom musal wala lazi yufdi ilal jiddaali wala xaysi wala maqati awil xitaali egg nag ci maanaam di ci biijoo ba di ci werante ba war caa xeex sax wala nga xuloo ca nee na loolu moom la ci sëñ bi gën di wattandikuloo moom loolu moom yàlla nañ ci suñ borom musal waaw wala lazi yaj'alu faqandil xotam bil jam'i wal man'i wa iksaalil kalaam di ci dajale noo xam ne nag ci turu liggéey bi nga ko indi moo xam nga wax ko wala nga jëf ko ba mu dajee nga fas yéene ko dajale waa di denc moom loolu moom moo ci gën a mat a moytu moom loolu moom tooke la lu mu fa fekk yàq ko
yàlla nañ ci suñu borom musal waaye nag xam-xam boobu ma waxoon léegi ak jëf jooju nga xam ne mën naa am jeexit yu mel nii sëñ bi nee na bal naafi'ul ilma allazi qad alama fatan ghayuba nafsihi fa alama am na xam-xam ak jëf joo xam ne ci aju te aju ci liggéey bii lim lay jural mooy nga xamee ci sa ayib bi bakkan nag sa ayib bi bopp ji nga xam ne yow da ngaa war a waajal sa bopp defar sa bopp bala ngaa jeex kenn jeex sa bopp ba daj ko ba xam foo ci toll ak foo ci tàmbalee nee na bu dee xam-xam bii jëriñi wala jëf ji jëriñee foofu la war a tàmbalee ak yow mooy sa bopp da la war a xamal ba noppi nag sa ayib bi bakkan yi nga xam ne da nga ko war a xam lijjanti ko ba noppi doog wut loo ci dolli xam-xam boobu bu dee jëf la wala wax la wa jarruhu li sabri wa shaqaa'i wal ilmi wal xayaa'i wal ilmi wal iqlaasi wal xayaa'i day nekk xam-xam boo xam ne wala jëf joo xam ne daf lay bijj xëcc jëmale ci ak muñ nga xam ne lépp loo ciy def di ko seerloo yàlla da nga muñ coono ya da nga muñ wax ja da nga muñ jafe-jafe da nga muñ lépp te yàlla tax waaye dina la yóbbee tam nga nekk ku tabe koo xam ne di nga tabe sa bakkan tabe ci sa daraja tabe ci sa xol tabe ci sa alal wala ngay mi dina la yóbbee lewet goo xam ne doo tëjal kenn buntu waaye ku jóg jëm si ci yow dina am rafet ak njort xam ne lii mu lay wax tam jëm si ci sëriñ bi jëm si ci liggéey bi doo ko ci gàntalal dara waaye tam dina la yóbbee tam ak sell goo xam ne mooy tax jëf ju rafet di ñëw nga mën koo taawu te it dina la yóbbee tam nga nekk nitu kersa nga xam ne di nga am yoo xam ne di nga ko moytu loolu ci nit ñi ngir bañ leen teg gàcce wala bañ koo teg sëriñ bi wa sidqi wal xalwati wa tafakkuri bi xalbi wa nasri wa tadabburi jëf jooju ak wax ju baax jooju mën naa sabab nga nekk nit ku dëggu nekk koo xam ne tam saa soo wéetee fàttali ko rek gag-gag yi nga ci am wala yàq-yàq yi nga ci def moom ngay xalaat waaye doo seetlu mukk njàmbaar goo ci def ci sa xol ak sa xel di ko seetantal waaye tam wali taxaluqin bi xuluqin hasani fi shirri wal jahri bi xeeri ihani nga jikko-jikkulu woon ak jikko ju rafet joo xam ne maanaam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ku la gis rek xam ne makaarim axlaaq gi ñu xaar ci liggéey bii yow amee ko ci wàll yëpp amee ko ci li ngay feeñal amee ko ci li nga biiral niki noonu tam wa jarrahu li xawfi wa tawakkuli wa shuhdi wa rajaay wa tabattuli xam-xam boobu nga xam ne moom la liggéey bi soxla ak jëf ji sëriñ bi santaane te mooy ndigal li war na laa jural ak ragal sa borom war laa jógale ñëw ak wakkirlu mooy mbir yi nga wéer ko ci yàlla mi nga xam ne mooy borom waaye tam yóbbale tam ak dëddu nga xam ne doo soxlaa feeñ ci dara waaye tam yóbbale tam nga am yaakaar yu dëgër waaye tam wan gannaaw adduna nag nga xam ne liñ ci wan adduna lépp yow doo koy teewoo wa jarruhu wa axrajal hasada wa takabura déedéet wa axrajal xirsa ma tifaati ilal wara fi ay maaw xaati ba tey xam-xam boobu nga xam ne moo dëppook ndigal li ak jëf ji ci lim la war a génne mooy ak ñàkk ak xir nga xam ne dootoo xir ci adduna waaye tam dootoo gestu mbindee fii ci dara xanaa rek xeemem loolu liggéey bii nga xam na ne boo ci jariñoo ñu jariñu ci loolaay doon sa yitte niki noonu tam wax rajal asada wa takabura wal xaya wal xeq da wax juban xat jaraa dana la génne ci añaan génne la ci ak rëy rëylu génne la ci bew génne la ci coxor génne la ci aaw te mooy naw jëf waaye tam dox sa diggante gi yëpp yi nga xam ne rek mën naa wàññi liggéey bi war naa wàññi jëf ji sëñ bi nag dane xam googu ak jëf ju ñooy am dayoo fal ilmu in lam yufdi sax sanil wada fa innahu yajruhu ila rada gis nga jëf ju baax ak wax ju baax yam bis bu la bijjiwut jëmee ci maanaam ak njub ca safaan ba la jëmee te loolu yàlla ñu ci yàlla musal jëf ji ak wax ji lépp ci yam bu la xëccut jëmee ci ak njub rek ca safaan ba la jëmee kon nag nañ góorgóorlu liñ fi def lépp wala ñu wax ko fi nañ fexe ba mu yóbbu nu ci ak njub dégg nga loolu daan ne nag xaala woon aana maa xaddita sama wa maa li xëri dunya wa talab fa innahu sharikuhu fi ma jana ka bàyyi say fi lisin ka muna jëf ju baax ak wax ju baax ku la ci dimbale yéen a yemub atte kon loolu ci foofu sax laay jaare ngir woo mboolem ñi nga xam ne ñi ngi xool liggéey bi wala boog nuy xencu sëriñ bi te am yéene sotle ko ci liggéey bi ñu ñëw def luñ mën ca xam ne kat lépp luñ ci def ñoo sëñ bay bokk yëf ya ni nga xamee tamit nag keneen ku ci defaan ab safaan wala nga dimbale ko ca yaag moom ay bokk maanaam lor ja wala fitna ja kon koo xamante ne si bii tam ñëw nga jàppale sëriñ bi ci liggéey bii ci yëwénal ko ak fexe mu am ci ndam na nga xam ne lu ci sëriñ bi am dañ ci am lu ñu toll kon woote boobu tam ñu ngi koy bi keroog bi fi mujj nag bu ñu fàtte ne sëñ Alaaji mi ak sëñ Maam Cheikh mi waxoon nañ ne
ñi nga xam ne dañoo amoon yéene tabbal dara ci liggéey bi te xëy na ñu sori doon laaj buntu bu ñuy jaar sëñ Alaaji mi joxoon na ma lettre boo xam ne ci sëñ bi la bawoo defe naa sëñ Maam Cheikh mën nga maa rappeler numéro bi waaw 77 553 21 64 77 647 18 38 76 667 75 79 ñetti numéro yi yëpp daal bu mu ci doon waaw dinañ ko affiché fii bu ko defee mu fës ngir ña sori te bëgg ci tabbi seenub liggéey ñu mën a am yoon mën ko jaarale yooyee nag niñ ko waxee rek loolu lépp ak yombal la waaye ku xool ku toog ba tey jii koo gi des fukki fan nga doon di joxe numéro bu ñuy tàbbee ci liggéey bi kon xam nga ne da ngaa bëgg a dimbale waaye xaare woo kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di ñaan suñ borom dimbale nu ba li ñu ci sëriñ bi bëggal te lépp di lu baax di aw yiw ñu dee ceeg moom salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nu diglu nag sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xamante ni moo yor kàddu sëriñ bi mu jotti nu ndigal li bàyyi ko ci sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nee ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu bokk tedd yëpp di nuyu jëwriñ yëpp ci turu sëñ Amdi Khady Fall di leen jot ay cantam ak jaajëfam ne njeel bi na wax ji nag mooy sant ci lépp lu weesu la ko ñaareel mooy soññ ci li nu nekk sëriñ bi nag gis na jëf yëpp gis na taxawaay yëpp keroog bi nga xamee ni day soog a doon Maam Cheikh Ibra ci toogaay bi dafa bari ay kilifa yu fa ñëw ak i bokk joxe seen bokk ak i jëwriñ ak bokki taalibe waaye keroog dafa am ñaari wax yu mu waxan daf leen ni woon dégg naa wax yëpp maa ngi xaar jëf yi ñaareel ba it ma wax leen ni leen li nga xam ne daf noo tiim dama tiim ab yan la moom ngeen wax waaye xam na ni kon yan boobu tiimoo man kese wala boog waruma tiim man kese kenn ku nekk tiim na la am na loo ci war a yenu bu ñëpp yenoo rek yen bi oyof waaye loolu bi ko sëriñ bi waxee ba noppi dafa mel ni mboolem ñoom doon waxal wala boog la ëpp ci ñoom doon waxal la mu waxal fa mu leen woowoon fekk nañu ko fa diir bu gàtt nañ ci teg ñu war na yóbbu addi yi jëm ci sëñ Tuubaa muy addi jumaa ji mboolem bokk yi jëwriñ yi ak lépp ci bokki taalibe yi feeñal nañ seen jëf ñu tegaat ci diir bu gàtt tàbbi ci liggéeyu ndogu yi mboolem bokk yi ak jëwriñ yi ak bokki taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi feeñal nañ seen jëf kon nag taxawaay yooyu nga xam ne sëriñ bi leen ci woon ñu wuyu ko ci wuyu nu sell taxaw ci taxawaay mucc ayib ak mboolem digal yi dox ci diggante bi sëriñ baa ngi ci jot li cant jëmale ko ci njaboot gi yëpp muy mboolem ku bokk ci Maam Cheikh Ibra mboolem kuy jëwriñ kuy soppe kuy wëllëre ak mboolem mbokki taalibe yi ci seen taxawaay ci ndigal yooyu kon nag sëriñ bi sant na bu baax ak cantam mooy na ko tudd ci làmmiñ waaye mooy su ko matal ginnaaw kàddu cant yooyu nag sëriñ baa ngi dil si nag di ñëw ci liggéey bi nga xam ni day liggéey bi nu toll loolu sëñ Fall doon wax lépp a ngi ci tey rek nan fexe ba tey ju nekk jàkk sëriñ bi nag la yéeneem mooy jagal tey jii xam naa sax nu fàttali tuuti rek
ci lim ñu wax ci moom laata ñu ñëwaat ci soññe bi day faral di wax naan moom suñu am di Xadi Faal la mu wax dafa leer dafa wax ni bi mu jógee ba tey ci taalibe la nekk moo ko waxal boppam de wax ni nekk ci la nga war a nekk du la xañ la nga war a am ndax way juróom nga moo ko waxal moom nag ci yoon woowu ci la nekk ba agsi ci toogaay bii doon maam Cheikh Ibra nga xam ne loola kon la mu nekkan juumu ca waaye am na lu mu ca teg nag dafa wax ni laata mu agsi ci toogaay bi dafa wax ne moom joxoñu mag ñi kat lay topp loola nag waroon naa du sëkk ci tegtal ci ki mu doon ak fi mu jëm ak li mu namm ci liggéeyu maamam bi ndax doxinu mag ñi yombul kon nag jàpp naa ni ku ànd ak moom foog nga sunu si lëf ndax moom foofu la nekk te wax nañu ni su jëwriñ danga ko war a roy ci doxinam loola nag moo di màndargaam waaye li tax mën koo doxal ñaar yi kese la dafa wax ni mu ngi ci ñaar yi yàlla amul kumpa waaye yàlla tëlewul dara de yàlla tëlewul dara li muy tekki mooy lu mbir rëy rëy lu liggéey rëy rëy moom yëgalu ko yaramam day wakkilu ci borom rek ak maam yu tedd yi lu mbir rëy rëy it nag lu mu ci am ndam moom du ko wone ndax day wax ni ki fi nekkal Sëñ Tuubaa te mu koy liggéeyal xam na yàlla mi nga xam ni moom la ñu liggéeyal xam na kon yàlla amul kumpa ñaar yooyu nag mosu cee jóg ba tey jii mu doon maam Cheikh Ibra am na leneen nit loo xam ne ñëpp seedal nañ ko muy positif bi nga xam ni bu mu tàmbali liggéey bii ci toogaay bii moom la wane ñëpp wax nañu ni laata moo doon maam Cheikh Ibra ci positif boobu rek la nekkan kon nag sëriñ moom foofu la nekk boo nekkee ci loolu nag ba mu jural la nga doon tey maam Cheikh Ibra loola mooy yow foofu moom nga witti ak nga wittiliku ci loolu nga fas yéene nekk te doo ca tegg sa tànk te loola dana la doy sëg bu mu la indee fii def la ngay doon Cheikh Ibra dana doy sëg fa nga bëgg a yóbbu liggéey maam Cheikh Ibra bi nga yóbbu ko fa kon nag li fi nekk mooy ñun ñii nañu ànd ci liggéey bi bu doxee mu doon suñu sàkk bu ñu ci àndulit moom day dox te bu boobaa du ñu ci bokk ci sagam boobu kon nag léegi sëriñ bi day soññee waat ci liggéeyu ndogo yi ndax dafa am loo xam ni war na ko fàtte sunu maam dafa jëf ba yoonu mu taxaw na ko sëriñ Musaa Ka waxee ba mu ñëwee Mbàkke Bajoor Mbàkke Bawol dafa ni na jigéen ñi bawol na gaañi bawol may soq naay soq man di root ak a wol booleeg liggéey di ko joxe xanaa ku nekk ci soq ak root ak wol xidma dugg na liggéey di ko joxe addiya dugg na kay te bu ñaar yooyu duggee bëgg Sëñ Tuubaa gi kenn wiranteetu ko na ko sëriñ bi waxee woon Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati loolu taalibe bu melokaano noonu day mel ni sa taalibe mat na sëriñ bi nag foofu lay woo ñëpp muy liggéey boo xam ne day tegu ci xidma tegu ci bëgg sëriñ bi tegu ci joxe addiya loolu nag boo ko càmbar
mooy texe ñeel na jaam bi ñu ne ko ban jaam mu ne jaamu murit bi mu ne ko ban jaamu murit mu ne jaamu murit bu dëggal bi jaamu murit bu dëggal bi kon nag mandarga échantillon carte d'identité murit bi mu ngi ci bayit yooyu rek ab taalibe nag bu ko sëriñ liggéeyloo mu liggéey bu ko laajee mu jox ko bu ko woowee mu wuy ji ko ba noppi nag boole ko jikko yu sell yi mu teggin yu ñu gërëm ndax du teggin yëpp la ñu gërëm ndax am na teggin yoo xam ni li borom làmboo ko kenn ragala ko ci dugal ragala ko ci dugal du coobare waaye am na teggin yoo xam nag mooy yi ñu gërëm moo ndax teggin yooyu dañ la ko digal lislaam digal la ko waaye it nga am ci pay te lee tiitalu ko tax a defal kon teggin ñu gërëm mooy yi nga xam ni mooy rafetal sa jëf jooju ak sa addiya jooju ndax sëñ Moodu Aminta dafa waxam ni jëf doyul joxe addiya doyul liggéey sëñ bi doyul da nga koy booleeg melokaan wi muy melokaan yoon wi muy yar ak teggin muy teggin ñu gërëm kon nag sëriñ bi ci loolu lay woo taalibe yi doon na nit koo xam ne nag ànd ak moom yombul léegi rek li mu junj nii ci sëñ Asan mii wax na ci muy teggin yooyu ak nekkin woowu ak doxalin liggéey bi loola nag sëriñ bi dafa bëgg jëf ji ñu yokk ko teggin yi ñu yokk ko yar bi ñu yokk ko rawatina nag ci fan yu mujj yi nga xam ni mooy fan yu mujj koor gi sëriñ bi dafa wax ne liggéey bi dafa am fu mu ko bëgg a yóbbu ci li des ci koor gi mooy yëkkati ko ba liggéey bi kawe waaye yëkkati gi mu ko yëkkati nag moom nag bu sañoon dañuy ànd ak mboolem ay rakkam ànd ci mboolem ak njabootam am ci mboolem jëwriñ ji ànd ci mboolem taalibe yi kon nag sëriñ bi mi ngi woo nit ñi ci loolu muy liggéey boobu ak soññi liggéey boobu ak yóbbu ko ci kanam moom nag dafa wax ni liggéey bi nga xam ni mi ngi leen ciy woo ak positif bu mu leen di woo dafa wax ni lu ci waay jéem te yàlla rek tax di nga ko mën kon nañ ko xamee noonu te gën a fabu gën a waajaat muy fan yu mujj yi nga xam ne moo des ci koor gi sëñ baa ngi sant bu baax tey gërëm bu baax te jaajëfal bu baax jërëjëf kon tàll suñ bi ñaan amin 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 nan raayoo